ñu ci bari bu bindaat beneen téere ñuy wax la société de confiance muy wane ne société confiance moo ko téye maanaam gëm-gëm maanaam comité boobu et que loolu su yàqu société bi day yàqu te yaakaar naa ne tey foofu nañu toll les jeunes n'ont plus confiance xale yi gëmatuñu seeni kuréel yi gëmatuñu seeni institution ñu ngi waaj a jéppi place politique amul liggéey ñu ci amul liggéey sànq wax naa ko muy jëngatu ci secteur informel bi wala ñeneen ñi dem diaspora jaar désert libyen Barzac yooyu yëpp am na fi gis nañ ñuy doom ñuy jàmbaar ñuy xarit ñoom ñëpp gis nañ ne seen i ndaw ñoom ñu ngi ci programme alors voilà la situation léegi su tax qualité boobu amatu fii Sénégal dañ ko joxoñ le responsable c'est Macky Sall. Macky Sall est responsable pour 3 raisons au moins bu njëkk bi moo waxoon xale yi naa leen utal xëy 2012 mu doon jël réew mi loolu lañ digoon su yemoon ci loolu sax mais mën ngeen ma seedeel ni ci samay test yeeg ci samay assemblée nationale intervention dinaa koy wax moom ak Amadou Ba ak ñu ngaan politique économique ma ne ko yoon moo leen jël xale yi ñoom xëy wax naa ko du benn du ñaar du ñett kon mag moom amoon ay avertissement mu ko dawal ñu daw yenn saa yi ñu ne 500 yenn saa yi ñu ne 140 000 mais soo xoolee ci période bi 10 ans 12 ans c'est 300 000 multiplié par 12 xale yoo xam ne neen bëgg nañu xëy fii ci Sénégal dépassé de 3 millions 3 millions 600 000 c'est ça la réalité sénégalaise. Alors mais Macky Sall yamul foofu yaa Macky Sall mu ngi tëbb jeunesse lu fi amoon foofu amati du noonu ngay wax ak sa jeunesse maa ngi leen di jox benn histoire Amadou Mokhtar boobu moom moo ko nett ñu ngi fii na yàlla jox ay fanam mu ne ma il était directeur général de l'UNESCO. Le ministre de la culture du Vietnam moo ko woo ne dama jaaxle dama bëgg nga ñëw dimbali Vietnam bu gagné guerre bi contre les États-Unis et contre la France ñu woo nee na les jeunes xale yu ndaw yi nekk ci parti communiste vietnamien ñoom ñooy yilif Vietnam xale yi nee nañu dañu jël seen décision que les statues de Bouddha ak monument Bouddha yu nekk foofu ci Vietnam yàgg ko depuis des milliers d'années nee na xale yi dañu bësul sangam dañ ko ñëw dañ ko yàq dañ koy détruire parce que nee nañu c'est réactionnaire ndaw si ministre de la culture xam nga ci toll mu woo président Amadou Mokhtar wala suñu président des assises nationales si loolu ñu ñëpp gouvernance charte de gouvernance démocratique léegi daanaka man rek maa ko gëm xam naa respecté sama signature ñeneen ñëpp nee nañ ñoo bokk am na Mokhtar boobu dem Vietnam ñu organiser ko conférence avec les jeunes bu mu ñëwee ñoo dégg jeunes yi nee nañ loo leen wax mën naa ko comprendre mais dama bëgg ngeen xool mbir d'une autre façon est-ce que monument yi statue yi mënuñu jàpp ni c'est le témoignage moom mooy seede ni temps yooyu amoon na ñu doon daan seen doole am na ñoo xam ne classe laborieuse yi dañu bokkoon ay travailleurs lañu ñoom ñoo yenn xeer yi ñoom ñoo taayee xeer yi ñoom ñoo liggéey ba monument yi mel ni ñu mel donc témoignage boobu seede boobu soo leen ko fi bàyyi ñu ko xool soo leen ko xoolee seen xel dellu si ci seen maam yooyu ñoo xam ne ñoom ñoo liggéey ñoo liggéey monument donc
mu waxee loolu xale yi ñu ko Congo bàkkat ànd nañ ñu génn ci seen projet donc jeunes yi dafa am ñuy wax ak ñoom parce que dañoo am xel dañoo dugg te dañoo bëgg a tekki nag njëriñ ci seen am donc Macky Sall moo tooy les jeunes du Sénégal nañ ko wax te dee Sénégal nag nee na ñu xam bu tooy bu fay la ñu xam